albinos wala ñu ni puune yi nekk ci Tambacounda nelawatuñu bay yandoor nee nañu saa bu demee ba élection jub si daanaka dañuy nekk ci guddi gu bët setagul léeg-léeg dañ leen di jéem a agressé di leen indil ay pexe yoo xam ne dañ koy lal ngir daal di ciy jéem a wut nguur rawatina ñi nga xam ni ñooy soxna yi ak tout tànk yi Fatoumata Soumaré mooy njiitalal union régionale puune yi nekk ci Tamba. ñun koo xamante ne ci période électorale 2019 yi am na ñu ko tenté woon faagaagal ba poignardé ko ci tànk duma cité tur nag mais mu ngi si ñun te moom xam na exactement de qui je parle donc man nag du ma ragal a wax man sama bos man mii exemple laa ci ndax am na ku ma ci topp bay bëgg a dagg sama karamu yu di leen lancer appel tam ñoom albinos bi nee naa leen fii maay seen yaay képp ku ci am problème bul hésiter dinaa ànd ak ñoom ñu dox ko ñu wax ko parce que injustice dafa bëri ci albinos yi injustice dafa bëri ci jeunes handicapés yi. am na benn kuréel bu ñu naan réseau ouest africain fii ci Afrique sowu-jant jeune femme leader ñoom nag daal di amal campagne de sensibilisation ngir gën a mën a gindi askan wi ci yan pexe la ñuy def ba gën a mën a aar pour. ñoom donc tiit nañ parce que ñoom ñi ngi laajte pourquoi ñenn ñi ñu soxla ñoom ñu soxla leen soit di leen rey wala di leen jëfandikoo surtout xale jigéen ñi di leen utiliser pour alal. wala pour àddina kon nag am na solo lool kon ñoom tiit nañ te ñun ñi tamit nga xamante ne ñun ñuy acteur société civile bi tey am na solo lool ñu jàppale leen ñoom seeni xeex ñu yëkkati ko ba ci kaw ñu jëmale ko ci état bi ci acteurs yi ci partenaires yi ngir ñu gën leen a protéger. Thiané Thiam présidente fédération régionale des personnes handicapées nee na nag moom dina dressé wu en bouclier daanaka dina nekk ab nit koo xam ne tey jii dana def kàttanam kemtalaay ngir lépp loo xam ne pexe la mu daal di koy lal moom itam gunge leen ba lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kaaraange puune yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di duppee way laago muy handicapé yi mu daal di leen toppatool seen kaaraange ci noonu nag muy tàllal loxo nguur gi ak képp koo xam ne war na ci mën a dugal loxoom.